xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Birahim Ndour di directeur général ci groupe Futurs Médias waaye tamit daal di nekk ci doom ci kii di Youssou Ndour démb ginnaaw bañ ko convoqué mu daal di jàkkaarloog doyen des juges kooku daal di koy auditionné ba noppi daal di nay jël ay chef d'accusation daal di koy teg ci ndoddam. coow loolee nu mu demee moom mooy que ne ci mois de janvier 2024 bi ñu daal di génn waa CENTIF dañoo amaloon ay enquête jëmale ko ci opération financière yu douteuse yi nga xam ne ay hommes d'affaires ci réewu Sénégal dañ ko fee daal di amal. ci enquête yooyee nag waa CENTIF di daan amal dañoo daal di gis ay transactions yu douteuses yi nga xam ne kii di Birame Ndour moom moo ko daal di amal bu si daal di jiitu moo ngi daal di toll ci 100 millions de francs CFA yi nga xam ne kii di Birame Ndour jotoon na ko te mu daal di bàyyeekoo ci gendarmerie nationale bu Sénégal ci benn marché boo xam ne marché bu douteuse la. waaye tamit ñaareelu transaction bi moo ngi toll ci 300 millions de francs CFA yi nga xam ne dafa daal di bàyyeekoo ci benn transaction bi nga xam ne dafa daal di jaar ci diggante kooku di Birahim Ndour ak société bi ñu dippee Love Afrique bi nga xam ne ku koy daal di jiite du kenn ku dut Khadim Ba mi nga xam ne actuellement ñoo ngi ko tëj ci kaso bi jëmale ko ci ay duubal yi nga xam ne moom la amal ci réewu Sénégal. ginnaaw nag ba waa CENTIF xamee li ni mel dañoo jébbaloon ak convocation kookee di Birahim Ndour ba noppi daal di koy wax ngir mu àndaale ay documents yuy firndeel que ne transaction yooyee mu daal di amal da koo jaarale yoon. waaye nag kii di Birahim Ndour ginnaaw ba mu àndaale waalee document am yooyee ba ko doyen des juges dégloo mu andi ay justificatif am ba noppi li ni mel yeyul woon doyen des juges te loolee moom moo sabab mu daal di teg ci ndoddam ñaari charge bu si daal di jiitu moom mooy blanchissement de capitaux beneen bi ci daal di topp moom mooy abus de biens sociaux. donc kii di Birahim Ndour di doomu Youssou Ndour di directeur général bu groupe Futurs Médias daal di nañuy jël ñaari chef d'accusation daal di koy teg ci ndoddam waaye nag may nañ ko akub liberté provisoire daal di koy xamal que ne enquête bi nga xam ne moom lañ ibbi jëmale ko ci moom dinañ ko daal di wéyandi te bis bu ñu amee élément bu bees dinañ ko owaat ci kanam yoonu réewu Sénégal jëmale ko si li ni mel. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.